Salaam alaykoum ami internaute Yesmadia ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalalat ci seen émission bi di safar tay nak ñu ñëw fi ci Malika plage ñu won set ci fi ben kilifa ben association aussi bu fi nek di tuddu Malika Tiakadam ñu amalon seen safar tay ñu fekk fi ben imam bu mag ñu oustaz Bachir oustaz ñu ngi leen nuyu di leen ziar yalla yalla doli ziar ñoo leen di ndokel bu baaxa baax ci bis bi nga xamne moy bisu safar bi te gi ñaan yalla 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 jëmele ko kanam bu baaxa baax te aussi tamit li nga xamne moy assos bi yalla yobugo ci kanam mu gëna jëm kanam safar bi tamit li cheikhul khadim wax rek waaw manam li cheikhul khadim wax rek manam ya kitabal karim antal khalil antal khabib mom moné mom moy soppé alcorane dafa bëggone alcorane ba bañ ne ko sax buy jang alcorane day jël kamil tek ko ci kaw lali mu teud ci souf lolou ko bëgg alcorane rek mo koy def bañ ne ko amna fu waxé né tamit mune ni wa ahli mune samay ñooñ wa dammi mune sama der kul fidaawul mune fidaawul nako yonti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam manam dafa jox deretam alalam domam yep mu daali dem ci geej bi ñu laaj ko lam moy sa fetel mune yalla moy sama fetel kon xam nga kon koku ligeyam rafet na ci bir senegal te aussi tam ñun tamit ñoo ci ginaaw presidal waaw ya xamne mom moy ci ngom pam ngom mo japp ci affaire mais nak ñoo ci ginaaw presidal ak lu mëna doon assalam en tant que jeune nga nek ay jeune nek ci gox ñew Malika lu melni Malika plage ngeen taxawal fi association bu melni tay mu nek sen premier sortie ci li ngeen ñu wax muy safar bi ngeen ndike def nan ngeen jangate lool waaw dañ ci gëna jangat moy manam jëf ju baax mom day law rek té aussi tamit ñu gëna bolo nek benn dal xol yi nek benn day tax keneen tamit bu amé programme dañ ci mëna gëna japp gën ci mëna taxaw ci walum alal ci walum xalaat ya nga deg ak lu mu mëna doon rek ñu gën ci gëna taxaw rek taxu dal loolu lañuy gëna jappalé dal waaw lan ngay denk jeune yi loolu lañuy denk comme association ngeen yor di liggéey ngir Malika lan ngay denk jeune Malika yi waaw jeune Malika yi lu ma leen di denk moy manam pastef manam lepp loy def dang ci boole nga bëgg ko kal mahabba c'est lepp loy def boko bëggul rek du dem bëgg bi moy lu ci jitu moy manam luñu wax rek nit do lepp lo bëggal sa bop nang ko bëggal sa mbokk julit aussi tamit ñu fexé ba manam am tiofel ci li ñuy def daal lepp loy def rek do ci amul tiofel du dem fenn ñu doon benn ku am alalam nga indi nga boole ko ci yaa ngi dégg aussi Malika warna gëna dépasser fi daal loolu lu ñu koy may manam social nekk benn loolu la ci amul luma doon wax daal jërëjëf voilà maa ngi nuyu ñëpp déjà internaute yes Media TV yëpp donc di leen dalal bu baax fii ci Malika plage di nuyu aussi ñi nga xam ne ñooy membres yi nekk ci association bi donc di wax ne association bi voilà dañ koo def pour Malika Tiakadam parce que comme commune la boo xam ne dafa xawoon kii tuuti mais pour un peu renaître commune bi ak ñi ci dëkk aussi di ci gis seen bopp ñu pourquoi pas ñu créer association bi j'ai longtemps nag porté communication bi mais alhamdulillah am na jeune boo xam ne il a su mettre en œuvre l' évidence donc pourquoi pas mu def ko ñun wax rek lañ ci mënoon vu que da ngay xaw a sax am yenn poussé mais alhamdulillah tey dëggal nañ ko ba tey moo tax safar bi am nii tey voilà mu nekk nag mbégte boo xam ne dañ ko partage ñun ñëpp ba tax ñu def sortie bi mooy pour dèjà communiquer war nañ ñun on existe la da essai bien réel bëgg nañ te lii c' est juste une première mais bëgg nañ ci def ay yeneen projet lii juste pour nuyoo rek la mais projet yaa ngi suñu ginnaaw incha allah. lan mooy seen secret lan mooy seen secret ci biir Malika lu war a tax association boo xam ni nee nañ bu yàggee ba yàgg 3 mois la am lan mooy seen secret ba tax mu mel nii da ngeen dugganteeg mouvement yi wala da ngeen dugganteeg parti politique yi wala lan la waa loolu dama si insisté bu baax parce que man y a 2 ans de cela wax naa tour bi dèjà Malika Tiakadam ci benn chaîne télé bu mag mais existé wul woon noonu tu vois mais comme li ma la wax Bass dafa ñëw mu nekk président association bi donc mettre ko en œuvre def porte à porte mu jaral ko ko donc mën nga def porte à porte te doo wax lu convaincre nit ñi mais peut être moom il a su xam lan mooy mo commune bi mu porté ko peut être loolu moo tax gars yi accentue association bi te comme ni nga ko waxee ay jeunes rek ñoo ci nekk jeunes yooyu ñooy visionné ëllëg li nga xam ne moo nekk ci réew parce que c' est longtemps gouverné par li nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi mais bu ñu fàttee ne comme dëkk bi dafa màgg am na ñeneen yoo xam ne dëkk si nañ fi te ñooñu aussi ci fii lañ bokk te dañ leen di considéré ko ne fii la ñuy yeewoo donc dañ bëgg def benn assemblage war na ñëpp ñoo fi tolloo.
déjà bu ñëpp tolowé rek donc cëri day nexa sédalé té en plus suñu vision nekatul comme mu nek lu routine la ben routine bo xamné ku ñëw après yow ya fi nekka non non dañu bëgg mu xawam moderne tout pourquoi pas amnañ suñu mot à dire amnañ fi lo xamné dañ ko fi bëgg instaurer té ñëpp dañ ci gis seen bop mais dafa doy li nga xamné dañ koy def ñi ñoo ci gis seen bop ñi gisun seen bop wala ñu xeb ñi nga xamné ñom ñoo fi dëkk ñun ñu né comme ñun ñoo fi yag kon ñun ñoo momé fi non non commune bi dafa nek lo xam commune riche la déjà dafa nek ben carrefour bo xamné mën na génné lu nek té amna ay leader yo xamné dañoo gëm sen bop ñun étant jeune muy bass ak ñeneen man nga xamné ma charger communication bi fu nek la téwal Malika Plage man fuma dem ci télé muy fuma mën ci nek damay téwal sama gox parce que man mom la gëm té avant Sénégal di avancer commune ñoo wara avancer d'abord man lool à chaque fois dama koy porter sama communication amuñu nak ben association buñu ki jumelé wuñu ak kenn ñun ñoo gëm suñu bop ba ex fi wa ça mom je peux le dire ouais association bi comme c'est apolitique wa association bi c'est apolitique ouais amuñu ben politicien bo xamné jumelé nañu ak mom non parce que buñu démé ak politique ñun dañu démé ak suñu gëm gëm dañu démé ak suñu conscience dañuy yéwu ci gox né li kat mëna fi nek nañ fi dindé li nañ fi défé li té lolu politique mënuñu ko may ñun suñu mot à dire lañ bëgg accentuer mais pas politique parce que buñu défé ci politique rek dañuy bottu ci ginnaw kën té lolu duñu arranger de passage aussi ma ngi nuyu monsieur Pape Ngom mom bon gëm na suñu engagement gëm na suñu li nga xamné moy mbeubat diko nuyu bu baax mom mu ngi ci sécurité bu baax mais c'est pas ça veut pas dire que dañu am fuñu far et tout ñun à chaque fois bo ñëw dañuy toll jëma toll ak yow même pied d'égalité parce que say mot à dire moy ñun aussi suñu mbeubat voilà donc du ci am point bu baaxa baax d'accord wa bon jeunesse Malika ma ngi leen doolil que ñu ñëw rejoindre déjà association bi parce que mbiru ñëpp la déjà Malika ca kanam la dëkk tudul ku nekk kër ku nekk sa kanam dañ ñëw rejoindre suñu projet parce que bëgg nañ ku doxaat fi Malika nekkat jeune yi ñoo def fi lii association bi moo participer lii nii laajuñu kenn dërëm ñëmuñu ci kenn di ko solliciter quoi que ce soit juste seen présence ñëw wéccante xalaat man kat sama gox bi koñ bi lëndëm na koñ bi bëgg nañ ci lii koñ bi bëgg nañ ci lii loolu lañ leen invité à ce que ngeen ñëw rejoindre association bi ñun li ci des ñun dinañ def lu suñu war incha allah franchement ouais maa ngi jaajëfal bu baax CDS Acte TV merci. Yes Media ba tey ñu nekk ci safar bi ñëw war a waxtaan ak suñu yaay muy Maman Assou di yaayu association bi yaay booy ginnaaw bu ñu nuyoo di la ziar ñu ñëw tey ci seen première sortie muy association Malika ca kanam ngeen njëkk génn bi ngeen génn doon safar lan moo leen motivé ba ngeen njëkkee def seen première sortie mu doon safar. Assalaamaaleykum maa ngi nuyu mbokk internet yooyu Malika ca kanam développement moo ñu andi parce que lépp luy soxal Malika luy avancé loo Malika ñun moom lañu bëgg ci moom lañu yëngatu lépp loo xam ne day soxal Malika waaw développement daal lañu jóg moo tax ñu doon association boo xam ne bi mu juddoo yàggul lépp nag luy jëmal Malika kanam donc moo ñu tax a jóg. Ngeen def première sortie tey maa ngi koy laaj léegi ki chargé seen communication muy Amina ngeen génn bu am doole bi lan ban secret la ban dafa am ñu nekk ci seen ginnaaw muy mouvement wala muy beneen association wala muy politique lan moo nekk ci seen ginnaaw ba ngeen génn sortie bu am doole bi. Waaw loolu dëgg la sortie bi tey yéeme na sax ndax kon buñ juddoo yàggul yéeme na lépp nag ci suñu ginnaaw président muy Bast ci moom lañu nekk ci ginnaawam ñuy ànd di doxal depuis le début moom daal lu ko soxal daal li nga xam ne moom la ñuy woo pour ñu ànd ci mooy luy jëmale Malika ci kanam waaw. Ci luy jëmale Malika ci kanam ci ngeen ne ndax ku fi ñëw xam ne ci loolu ngeen ne c' est à dire que bon seen motivation waaye xanaa dafa am lu ne ci ginnaaw loo xamante ni si gars yi war nañ koo mën a xam luy tax loo xamante ni luy tax ni nit ñi gën a motivé wu pour ñëw bokk ci association bi lu gars yi xamul lan la. non ànduñu ci benn mouvement waaw ànduñu ci benn mouvement lu dul ñun dañuy demal suñu bopp mais tamit bu amee mouvement bu taxaw ñu bëgg cee ñëw
dañuy and ak mom liguey parce que liguey moñu taxa jog lepp ci defal malika dong moñu taxa jog yaay boy ginaaw buñu génné ci walu politique génné ci yoyu mala lacc nga don ko xamni danaka yaayu association bi say dom rek ño fi né nga gaddu lu melni lan ngay conseiller jeune malika yi limay conseiller jeune malika yi moy ñu liggéey malika parce que malika lañu am malika mo suñu fierté kon lepp lo xamne dal likay doxal ci yoyu lañuy yëngatu waaw jërëjëf yaay boy jërëjëf kon xamna ñu bayila ba ci kanam rek nga déllu ci wañu ba ci kanam ci kanam liga ci kanam ci lan la ëpp ci limuy yëngu waaw association malika ci kanam c'est une association bo xamne bi œuvre ci social ak développement waaw ñun mom mo naane képp ku ñu xam xamné ci développement lañuy gëna yëngu et surtout l'entrepreneuriat et l'emploi des jeunes donc bo xolé actuellement ni liñuy gëna focus moy aska xey ndaw yi parce qu'on a constaté que tay Sénégal bari nañu bari tay Sénégal des jeunes yo xamné sont des diplômés chemin wa ñu gis né nday war nañ ko mën xex war nañ mën fexé tay ba tay bép ku ndaw bu nekk fi Sénégal tay war nga mën liggéey xam nga ta do xaar état do xaar kenn donc ci lolou lañ ci lañ xalaté ni ah pourquoi pas war ñu créer association malika ci kanam tay taxawal ko mu nekk lo xamné day œuvrer ci social après di xex tamen ci l'emploi des jeunes moy côté entrepreneuriat aussi fexé aussi di xex tamen ci côté santé voilà surtout wa ci yoy dal article yingo eumbu bari na mais mën na né dal point yi gëna essentiel boko na ci santé ak développement ak l'entrepreneuriat l'emploi des jeunes merci santé lan ngeen ci def lo ñu mëna wax fi ci malika waaw santé liñ ci def mën na né sun premier journée liñ premier activité biñu jëk def moy boko na ci consultation gratuite parce que fexé nañ ba tay képp ku dëkk malika tay nga bokku ci association malika ci kanam on est en fait partenariat avec clinique Nelson Mandela di la nuit de passage ñu Pascal ba tay képp ko xamné tay da nga fébar tay bokku ci clinique Nelson Mandela dinañ la jël consultation gratuite la do fay dara donc loolu yaakaarna dara gënu ko social voilà ci liñ japp loolu lañ jëkke tay bokku aussi ñu ngi wajal don nañ def tam collaborer ak d'autres associations pour des journées de dépistage col de l'utérus cancer du sein ak yenen donc voilà ak yenen ñu xamné ñu koy wajal aussi association bi da fay and ak mouvement politique wala parti politique non association malika ci kanam c'est une association apolitique andi ñok ben parti politique andi ñok ben mouvement politique d'accord bas président malika ci kanam loy tago waaw sante rek xam nga bes bi mom besu tiant la donc besu tiant la donc dañuy sante rek ba pay di remercier aussi kep ko xamne japp nga tay ci activité bi ngeen di len gërem waaw di len di ñaan xam nga luñu def tay yalla ñu mën lu ko raw tewen vraiment di remercier aussi toute l'équipe voilà comme j'ai l'habitude de dire l'union fait la force ta ben balai du balai donc tay buñ tay bis bi su rafété parce que c'est l'équipe comme j'ai l'habitude de dire on a une équipe bo xamné tay souré na donc ñu leen sante di leen gërëm